waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. bu gisoon doomu jag yi wala keneen ak keneen di la néewal doole Sénégal gi booba ngay xam ne dañ laa bëgg génnal ci dëkku àll yi di néewal la doole ñu ne danoo toroxal Soxo Bébé ci benn dëkku jag wala dañ koo toroxal ci Marocain yi wala Soxo dañ koo def lu ñaaw ci dëkk bambara fu mën a doon Sénégal yëpp ay takku dëgër jàpp seen diggale jàppale Soxo Bébé ndax doomu réew bi nga ci Sénégal nga bokk comprendre nga maanaam li nga comprendre mooy booy Sonko yeeg ñëpp a yem dañuy mbalak yow kan moo la wax sax amul waa Macky Sall parce que Sénégal mbalak la di foowe du waa kër Ousmane Sonko kese nit ñi mën a ñoo ne waaw Ousmane Sonko dangam waaw ay nitam danoo acharné wu ci non ñooñu danoo xaw a saytaane rek fii ñëpp la bëgg waa Macky Sall sax mën nañ cee rax envoyé message naan defal ma sonnerie waa nu mu demee gars yi mbalak lu bees la di bañ a gis lu bees la di bañ a gis comprendre nga mais comme que yow da nga doon way Macky dañuy jël wax ji yëpp féetalu ko ci Sonko yaakaar ne booy Sonko yi kese ñoo fi nekk di la bind non boo demee sax am na waa APR ñu lay mbalak naan waa yow way bi doo ma wayal fii doo ma defal lee te yow lépp ay fa nga ko jàppee woon ci live bi da nga doon balak rek Sénégalais yi tamit da doon balak di tooñ rek barke Serigne Babacar yow da nga doon kaf ak say fans ñoom dañ la doon balak di la tooñ mais jàppewul ko dara gaa yaa ngi nii gis nga di la commentéral di la bëggee 8000 personnes tey jii bu la doon saaga ndey sama live bi lan lay nekk di la saaga ndey wala ñu naan la defal ma sonnerie wala ñu naan la defal ma son ñëpp ak lay soutenir naan vraiment ak di la envoyé ay kër fii kenn bañu la Soxo Bébé kenn bañu la ndax defoo lu ñaaw ñoom xam nañ ko way rek ngay def am nga droit bëgg président Macky Sall way ko am nga droit bëgg président Macky Sall way ko comme ni ko nit ñi bëggee Ousmane Sonko di ko way wéy la problème amul problème du dëgg léegi nag naa la bàyyi nga defoo la at bisimilah. Soxo man nga ubbi micro bi léegi. waaw Adamo dégg naa li nga wax yëpp. waaw. dégg naa kàddu yi rafet na trop macha allah. voilà man moom damay sant yàlla parce que diggante coow li bi mu amee ba tey ak léegi. micro bi laaj ko ju dégg la bu baax. allo Adamo yaa ngi may dégg bu baax. waaw léegi baax na. ma ne. waaw. coow li bi mu amee ak léegi. xam naa fi ma toll ci réew mi. man de wax dëgg yàlla nit ku xeebu laa jàppe woon sama bopp. nit koo xamante ne nii bon kuy soog a débuté carrière am defagu fi dara. mais diggante démb ak tey xam naa ki ma doon ci réew mi te dama koy sant yàlla ndax kenn bàyyiwuma ñëpp ñu wax ci man ñëpp. et c'est pas donné à tout le monde. defaluma dara yàlla suñu boroom lu tax tey jii may Soxo Bébé nekkoon wéykatu Macky Sall ba tey jii nii yàlla di def mu jóge fi. voilà foofu damay taxaw foofu côté googu tuuti dinaa ci ñëwaat ci li waral coowu sonnerie téléphone bi affaire 10 000 francs laa la et tout parce que foog mu am leeral parce que dañoo dagg parti bu leen neex dugal ko te ku comprendre nu live dem. mais Soxo il faut sa wax ji leer Sénégal mën a dégg bu baax. Adamo li may wax pour man mu ngi leer parce que maa ngi jàkkaarloo ko sama téléphone. non nii la leeree nii yaa ngi doog a leer léegi. xaar ma dindi protège téléphone bi. acca kon dindi ko. non faaw mu leer quoi wax ji parce que ay Sénégalais ñoom ñooy déglu bu waxee voix bi day mel ne lu nekk ci suuf xanaa seetlu leen ko. allo Adamo yaa ngi may dégg. waa kay nii la baaxee. nii la baaxee voilà mën naa commencer waat wala ma continuer. mën naa continuer garaawul gars yi dina comprendre nan. voilà léegi nag li indi affaire wu tey lii tey jii ñëpp di waxtaanee mooy bi may def live barki démb toog fii si biir salle bi ak sama famille man awma habitude di live bokkul ci sama ay mbir mais ku ma xam-xamee ma ak ay xale tout le temps maa ngi fii sama kër ak ay xale ñuy toog di ambiance di kaf di foo di ree
ma taal sama live sama fans yi nekkoon nañ ci 1300 personnes ku nekk di bëgg ma woy la ñu naan Soxu Bébé bu doo ñu woy yi ñuy joxe suñ tur yi ma ne leen yéen ñëpp mënuma leen woy waaye envoyé leen seen tur yi xale yi ma toogal dinañ tànn ay tur di ma jox ma leen di woy su ma sañoon woy ñëpp waaye je suis mal placé pour tànn ay tur di bàyyi ndax bëgguma sama benn fans ne Soxu jëloo ma wala woyoo ma te xam naa samay woy neex na leen su ngeen sañoon yéen ñëpp ma woy leen xale yi di ma jox ay tur may woy di leen woy ba xale yi ma toogal ne ma soxna sa fans yi nag nañ def dara nag nañ envoyé Wave bi ñu waxee loolu ma daal di ree ne leen yéen a ngi dégg xale yi nee nañ na ngeen Wave man artiste la woykat la su ma yoroon ay milliards su ma woyee war nañ maa may su ma yoroon ay milliards su ma woyee man soxna dañ maa war a may parce que man maa opté nekk woykat mënul bañ ku ko may bu dee ku la may nga xotti ko wala nga sànni kon yow des ngaa doon woykat fii ku fi woy dégg nga ñu ne la wayaankat nga fii ku fi woy dégg nga ñu ne la ñaankat nga wala dungurukat nga loolu man duma ko bañ mais li indi affaire u 10 000 francs laa fayeeku wala dara wala ñuy dagg yenn parti yi di ko dugal demeewul noonu bi ma commencé wax loolu neen xale yi nee nañ ngeen Wave parce que boobu ba tey gisuma fi xam nga xale yi naan boobu ba tey soxna ñi envoyé wuñ la xaalis te boobu ba tey yaa ngi woy comme ni ma ko expliqué sànq sama téléphone waa Europe ak Sénégal li ci wàcc ci xaalis kenn xamul nu mu toll fi ma toog man je me suis dit que li may def nii juste ci live bi neex na leen mais pourquoi pas ma valoriser ko parce que artiste laa am naa droit woyal nit mu fay ma am naa droit defal nit sonnerie téléphone mu fay ma mais sonnerie bi ñuy wax du taxaw rek naan waa nii di woy sa ndey di woy sa baay woy ko non sonnerie biñ lay defal studio lañ koy defee man je parlais dans ce contexte parce que y a même pas longtemps The Best temps yi Saint-Valentin bi jël na ay éléments wam teg xale yi muy produire ne fii ku fi bëgg son boo xamante ne nii pour Saint-Valentin la yow ak sa couple hôtel ci numéro bi nga fay ñu defal la ko loolu tey jii même su ma ko doon def tey jii mais dagguma la seen influenceur Momar Business moo ko yor boo bëggee nit defal la vidéo anniversaire da ngay jokkoo ak Momar mu ne la kan ci influenceur yi bi Binta nga tànn wala Fatou Ndiaye wala Fallou fait des vidéos wala ne keneen ak keneen mu wax la prix bi mu defal la vidéo yónnee la ko kon yow defoo da ngay liggéey rek. voilà en plus côté googu dama lay dagg man mënuma liggéey ak Momar parce que man dama nekk ci label man lépp lu may def dama ci diisoo ak sama label suñ ma joxee autorisation ma def ko loolu ma doon wax ba ma koy def ci saa si defaluma ko kenn mais juste pour lancer ko noonu su fekkee am na ñu mu intéressé pourquoi pas man li may wax lu ma xam la mais nag boo amee ñoo xamante ne ni à chaque fois boo génnee yow li leen intéressé mooy comment faire pour te déstabiliser wala wax la loo xamante ne nii da lay métti abadan daayam loolu mënuma ci dara parce que buñ demee ba naan yaayu Soxu Bébé sax ci commentaire yi nangam tàndayam ay millions de personnes di aimer commentaire boobu man je me dis que. donc waaw loolu moom dafa ñaaw xam nga parce que man dama sama yaay naaju yooram yooyu ci man moo waral tey coow li. ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci commentaire yi di daggal sama yaay ndey seen yaay yi liggéeyalul naaju yoor benn yoon seen baay xëy na moo tax ñu may saaga mais sama ngor li tax ma génn. wax yi wala dara parce que man j'ai toujours été dans mon coin j'ai pensé à mes parents man sama juróom-ñaari maam yëpp alxuraan lañ am comme li nga wax léegi rek man woy yi su ma ci nekkee tey yàlla may na ma ci ay fan su ma dem ba ci biir mënatuma génn parce que yaa mes fan yoo xamante ne dañ ma bëgg ba mu jaral leen lu ne sama ay fans dañ may woo ñii naan ma mais Soxu ñun nelawuñu ñii naan ma Soxu ñun am nañ lu ñu métti nit ñi dañ ñuy woo di ñu ruube man leen li may def man xam naa ko parce que lu leen métti daf may métti bëgguma lu métti samay fans jiwuma leen lii nga xam ne ñu ma koy teg man jiwuma leen ko mënuñu wax ne Soxu Bébé lii la ma def man damaa nekk sénégalais nekk woykat bu yàlla booleel ak Macky Sall comme ñeneen ak ñeneen nguuru Abdoulaye Wade nguuru Sonko ku ci nekk woykat bi la yàlla booleel mais pourquoi Soxu Bébé woykatu président dafa war a sonn du fi am jàmm on doit l'acharner mais ils peuvent nañ wax lu leen neex man coow lii daf ma xamal ni que man dama nekk ndekete ku mag ci réew mi billaahi te dama ci kontaan parce que xaw ma woon fii laa toll yàlla xam na ko
y a des gens qui habitent à Fatick dañ gis naa ko ñuy dem ci commentaire yi naan. ma soxo star nga nag. star nga xam nga mais foofu laa bëgg a ñëw Adamo. ma ñëw lu ndaw lu ne nit wax na ko kenn dëggu ci nekk ci di ci wax. mais yow ba nga waxee benn kii bu ndaw nit ñi dañ koo jël dugal ko. maanaam star bu moom nga ci Sénégal loolu nattee sama bopp xam ne nag man mii nag wax dëgg yàlla du ma ko daw parce que. ma yaakaar ma mënut am lii de. ma yaakaar ma parce que lii man dama ci. dama ci kontaan jamono ji dama ci kontaan nit nag am na fooy toll. boo comprendre mën nga génn waxee ak sa xol mais jamono jii man dama kontaan dama fier ci sama bopp parce que am na loo xamante ne moo gënoon tey jii bu ñu ne woon Soxu Bébé moo njaaloo jëkkëram Soxu Bébé moom lañ fekk muy détourné banque Soxu Bébé lañ fekk muy wanteer boppam alhamdulilah macha allah. wala Soxu Bébé doon saaga Ousmane Sonko. voilà musut am man li may sante yàlla mooy man dañu ma éduqué li may sante yàlla mooy sama soppe. billahi wala taala du rus mukk sonnerie téléphone bii nag ñuy coowti ci ñu ko ŋawtee à tout moment man ak sama waa label bu ñu ci déggoowee ma ne ku bëgg sonnerie téléphone dañu la koy defal ku bëgg sonnerie réveil dañu la koy defal. te da ngay valider. ñu doon koy parce que foofu laa toll. parce que foofu laa toll man woykat laa laa leen wax. moment yi ma toll nii nag en tout cas daal xam nga lu may bañ a déggati Soxo. bàyyi naa way. dootuma wayati damaa sonn sénégalais yaa ngi ci commentaire yi di la soutenir ñëpp la bëgg defoo lu ñaaw ci réew mi doomu sénégalais nga dëkk ci réew mi. mën a way Adamo bokkal ko. loolu moom bu ci sa gimiñ. way doo bàyyi fii ci réew mi da ngay toog Sénégal. Adamo ci sori. waaye li ma leer ba leer mooy Soxu Bébé ndeke kenn la quelqu'un la ci réew mi man xam naa ne am na lu ma doon ci réew mi te loolu dama ciy sant samay ñaari waajur te problème bi jàng naa ci lu bëri. problème bi tax na ma xam ñi ma bëgg ak ñi ma bañ sama téléphone barki démb ba tey par seconde lay sonné amul ku ma woowul ay nit ñoo xamante ne ça fait des mois dégguma leen dañ may woo ay kilifa man damay sant yàlla parce que j'ai été vraiment très bien conseillée et que bi may wax di jël sama décision man xaw ma woon wax dëgg yàlla fii laa toll ci réew mi seen yii ñuy def man tax na ma xam ki ma doon ba ma demee bay xaddi ndax gor gi ma nekk ak fi ma bokk samay waajur ñoo tax sama caatu yaay moo ñëw ne ma soxna xool li ñuy saaga sama yaay famille bi bam daj yow yaa fi njëkk indi mbaboor mi ci famille bi loolu kuy gor di gor da ngay si saa si da ngay doo gis lu dul def loo xamante ne nii après mais da ngay nekk ci jàmm xañu ñu ma jàmm nag te lii jàngal na ma te miis naa te wax dëgg yàlla man duma kenn ndax gënuma Waly Seck gënuma Titi gënuma xale bu góor biñ fi prank barki dee moo njaay te dañoo dégg lu métti xanaa premier ministre sax dégg na lu métti balaa mu koo doon tey jii man duma kenn dama war a dégg comme ñëpp ça fait pas partie de mes habitudes nag yenn acharnement yu bëri yi mais diggante démb ak tey li ma dund wax dëgg yàlla ak fi mu toll ci réew mi man tax na ma xam ki ma doon man loolu rek laay wax te incha allah rabbi sonnerie téléphone ak sonnerie réveil ku mu intéressé dañuy dem studio defal la ko parce que damay liggéey. moom nag li muy wax nag dama bëgg mu leer dafa nekk ci labelu Aïda Samb. waaw Aïda Samb fa la Soxu nekk. sonnerie réveil yeeg sonnerie téléphone yi képp ku ko bëgg mu d'accord ci ak labelam di Aïda Samb. studio lay dugg ca biir label ba defal la ko nga fay. comprendre nga waxul ne maanaam da ngeen koy yónnee nii rek mu toog naan di taxaw di wax déedéet ci lebal la nekk amul droit boobu label boo ci nekkee da nga am entourage nit ku baax la kër yi ci Soxo Bébé ngeen ñaanal ko mu gudd fan ànd ak wér Soxo Bébé nit ku baax la deful lu bon ci réew mi na kër yi di ruus may kontaan ngeen soutenir ko mu génnee ay way dëkk bi toj Soxo Sénégal bëgg nañu la réew mi ànd na ak yow ñëpp a kontaan ci sa jëmm looy daw bay daanu. Adamo daal man daal fi ma bëggoon leeralaat foofu laa bëgg a ñëw tuuti mu gàtt parce que maa ngi jël sa temps que man aussi wax dëgg yàlla am na leneen loo xamante ne war na ma mais boo ma woowee fii sa live en tant que un frère en tant que koo xamante ne nii bu waxee ñëpp déglu ko man damay ñëw wuyu si la waaw parce que fii ku ne jaar na fi. voilà man mu xeebu mi boo ma woowee man damay ñëw. mais côté fi ñuy waxee man damaa laaj 10 000. man laajuma kenn 10 000 ñoom ñoo dagg parti bu leen neex am naa droit ne à bas prix nag
ne va pas dire 10 000 la 5 000 la 2500 la 20 000 la wala 30 000 non non à bas prix du 10 000 wala dara fi ñu toog di waxtaanee xale naan nañu wéev ci lañ commencé ki njëkk a dugal xaalis 10 000 la dugal ci laa naan kan moo dugal 10 000 yi kan moo dugal 10 000 yi moo indi ñu dagg ko naanul ay man maa fayeeku 10 000 francs man côté googu loolu rek laa amoon lu ma ciy leeral parce que lu ñu dagg la dugal la pour saboter pour def seen yenn yi mais dama leen di xamal rek ne man wax dëgg yàlla coow li tax na ma xam ki ma doon ak fi ma toll ci réew mi man loolu dafa ma jàngal lu bëri ak comme ni ma koy waxee rek man je suis personne ba waruma dégg yenn yi et j'ai été très bien conseillée parce que barki démb ba tey ji amul kilifa bu ma woowul amul ku ma conseillé wul donc fi ma toll nii ku nekk jaar na fi ku nekk jaar na ci te ñi ci jaaroon man gënuma leen day gënuma leen bay. te nag soxo àdduna mën na ñëw tamit. ba nga jël way bu neex jagleel ko Sonko ak Diomaye parce que artiste nga da ngay way rek. àdduna mën na ñëw ba nga yëkkati soo bu garaaw boo xam ne nii da nga naan waa kër Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo moom soo bi nii parce que ñoom nga ko jagleel defoo ko parce que da nga leen a ragal defoo ko parce que da nga bëgg lu leen neex da nga koo def en tant que sénégalais xam ne Sonko ci réew mi la bokk Diomaye bokk ci réew mi comme ni ko Macky Sall kii Wally Seck di wayee Macky di wayee loolu Sonko nga pare leen ñëpp loolu ci àdduna la te dina am incha allah. Adama li ma bëgg daal mooy ñu nangu ne Macky Sall la ma yàlla boole lool. loolu dëgg la. te day rafet ba ilaa yow mi diini li ñu bëgg. muy nekk di saaga Macky wala tourné naan defaluma dara wala tourné di ko waxal lu bon. loolu du am incha allahu rabbi man ci ngor lañ ma yar chaque jour sama papa mi ma jur lenn la may wax soxna ma ne ko naam mu ne ma bul woor bul fecc kóllëre te du ma ñaawoo mukk ak parti bi fi jógee mukk ci àddina. loolu nag ku koy wër war nga koy xaar ba bëgg tey sama gàcce. wallahi doo ko gis ndax bu doon ñaaw na depuis mais man maay koo xamante ne nii yàlla du ma booleeg nit ñu dem ba ci biir ma koy beddi wala mu nekk ci ay problème ma koy beddi loolu du ma ko nangu léegi bu dee loolu moo tax nag ñoom ñëpp ñuy groupe dan lay tooñ nag Sénégalais moo mel noonu dan lay tooñ di la malak man ça me fait plaisir yéen ñi def dan lay tooñ noonu rek di la malak billaay Adamo je te jure dama ci kontaan parce que ay nit ñu bëri ñoo xam foog moon sax xam nañ mën nañu commencé di wax si man et tout man ça me fait vraiment plaisir